mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi. xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag. yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci. kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution. solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi. jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution. jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi am amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi. bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay luy te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom. ci biir géej la moo xam. tabaarakallahu di ndokkeel nag mboole kilifa yi nga xam ni soob na yàlla ñu wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéey bi nga xam ni moom moo di lislaam bi dañoo miine baatu kilifa ak diine rek waaye loolu wax gënu ko garaaw diine mënuta am kilifa diine bu doon am kilifa yàlla lay nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy foor diine jee ko tënk kon diine mënula tënk yow nga wëlbatiku bëgg a nekk kilifaam naan ko fii ngay aw ak fee loolee mënta ne xelluwul yanuwul maanaa te du wax ju wérit nag kilifa diine yi dañ koy wax rek mais wérul kilifa diine amul wax ju garaaw la kilifa lan moo am non kilifa daal mën naa ne mais kilifa diine sëñ bi nit nu muy nekkee kilifa ci diine ji yow it sëñ bi yilif diine ji mën naa ne déedéet inna diina inda allahi lislaam ala lillahi diin daa am keneen ku moom diine ji xataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ci Seydina Omar ibnul Xataab mu fekk yonent bi jël tànkam teg ci buntu jàkk ji waxtu julli jot Seydina Abubakar ñëw mu ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ali ñëw yonent ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ousmane moom bi mu dikkee gis Seydina Abubakar taxaw Seydina Ali taxaw moom laajtewul daa ñëw rek taxaw ne Seydina Omar ibnul Xataab bi mu dikkee fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu teg tànkam lu mu ko wax waxtu wi jot na mu ni ko xam naa ko mu ni ko doo toppale sa tànk ma jàll mu daal di ni ko déedéet du ma toppale suma tànk mu daal di ni ko ñaare mën a am nga toppale sa tànk mbaa ma dagg ko mën naa def ah déet du yow yaa ma laaj kon ñu ngi wax kilifa yi ay kilifa yi laaj la man damay demee ci yonent bi laa jëm maanaam dama la bëgg a wax ni diine ji amul kilifa Seydina Omar dafa xàcc jaaseem caw ci tànk yonent bi mu daw mais est-ce que aussi du appellation bi rek peut-être dañu wax ne ci biir diine ji kilifa yi ci nekk nous sommes dans une académie waaw il y a malheureusement des termes yoo xam ni il va falloir ñu delloowaat leen ci seen place rectifier leen loolu mooy dëgg am na ay njuumte yoo xam ni wër na réew xam nga comme on dit avant que la vérité ne porte ses chaussures le mensonge a fait le tour du monde effectivement loolu mooy wax ji kilifa diine amul foog mu leer mais sëñ Ahmed dama lay bàyyi mën naa doon xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéeyu diine ji nga xam ni su boobaa parce que kilifa am baat boobu déjà amul sax ci lislaam kilifa diine amul ci lislaam ulul amr moo am ulul amri mooy ki nga xamante ni bii nii mooy kilifa jullit ñi waaw est-ce que du loolu la Thierno bëgg a wax appellation bi moo nekk noonu maanaam li ñu ci namm mooy ki nga xam ne nii mooy kilifa ci pas diine ba mënul nekk kilifa diine mais li mu bëgg a expliquer rek mooy bu jullit ñi chaque jour il faut am kenn ku leen jiite ki nekk seen kanam kooku nan lay tudd kilifa jullit ñi
waaw amirul muminin kilifa jullit ñi c'est-à-dire appellation bi rek moo fa nekk mais loolu lañ ci appellation bi wérul Ahmed nag tubaab yee ko fi indi les chefs religieux ñoo ko fi indi mais comme beaucoup de monde d'ailleurs ay marabout tubaab yee ko fi indi alaaji c'est-à-dire dama lay delloowaat ci li ma waxoon léegi c'est-à-dire boo nekkee ci académie il va falloir que les choses soient académiques effectivement su dul loolu jaru ko nañ ko baax effectivement loolu mooy dëgg et là ça devient académique je comprends un peu effectivement mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay nuy te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom.